gi nañ ci profito gën a jegewaat njaboot gi gën leen a corriger gën a miinanteewaat ak ñoom yoonu ñaareel ba tey profito ci mu nekk xalwa ci ñun yonent yàlla Yunus Cheikh Ibrahima mi ngi wax ne fa ayna tuwan min dha wa ayna kalimuhu wa ayna alladi naaja wa masjidu ul xuutu mu ne ana jaam bi yàlla ba doon oo boromam wa ayna alladi naaja wa masjidu ul xuutu mu ne ana jaam bi yàlla ba doon oo boromam te biiru jën moom la defoon mu nekk jàkkaam kon kenn ku ne yaa ngi si biir néeg yaa ngi si biir kër bëreel ba mu nekk jàkk sabal yàlla jéggalu ko julli ci yonent jàngal quran def say nawaafilul xeyr mbokk yi lii rek moo ñu ci mën a génnee toroxlu la Ibnu Taymiya waxoon rahmatullahi aley mu ne buñ ma tëjee kaso sama kaso bi xalwa la buñ ma génnee siyaaxa la mooy dox la ci biir yàlla buñ ma reyee shahaada la ab jullit taam yëpp dafa war a cher fa in sajanuuni fa sinni xalwatun wa in nafaw nii fa nafi siyaaxatun wa in qataluuni fa qatli shahaadatun loolu la waxoon rahmatullahi aley